ajak nanu kaiti waitem luti mana sopeku def dul man nek te jaarul ci sen loxo patron Serigne Moustapha. Mu melna yitté sax nit dana ko am ni ma nga tukki koko ayul waye itam lepp lu ngeen meuna def ci rew mi ngeen defé ko ci rew mi mo gën woyf ngeen defé ko bitim rew ah ñi ci xass dem bitim rew nak te yalla defal len fa yiwu nu ngay ñaan yalla yokko waaw waye itam taxaway baxna waaw taxaway baxna tabarkalla jot nañu lettre ye taggo ye tabarkalla waye dal lu ci worul rek nu tek ko ci suuf waaw lu ci worul nu tek ko ci suuf lu ci wor nak nu doxal ko te nu baña xeb rek xewalu yalla waaw na yalla wax na yonent bi niko xewal yep ngey joge ci kawasama moko wax yonent bi kon nak tabarkalla doma demu fu mu nek rek yalla fek ko fa ak xewalam budé biti rew mu fek ko fa budé bir rew mu fek ko fa waye njaxas mi mo baxul waaw bo amul kayit amulo ndigal bul dem so amul kayit amulo ndigal bul dem so amul kayit amulo ndigal bul dem so amé kayit am nga ndigal ah nga yobulo yalla waaw bu ko defé rek ñi dess fi di la ñaanal yow itam nga di len ñaanal te légui aduna bi ah reyna waye benn village rek la waaw tabarkalla ki nekk Dakaro ki nekk ci gannaaw makayam bes bu ne mën nañu waxante mu melni kon nak nu bayyi ci xel waye dal ko amul kayit amul ndigal dal na setat affaire bi ku nekk bitim rewit na nekk jambar waaw ku nekk bitim rew na nekk jambar te jambar moy lepp lo meuna def rek nga def ko da nga jaarale ko rek fam ko wara jaarale lo rek moy li nga xamni mo am solo waye lettre yi xerte yi yep jot nañ ci binu ci gëna neex gëna reey ci sunu xol moy binu jot mu joge ci loxo Serigne Moustapha sunu bay bu bax bu waye Serigne Saliou ku bax la waaw ndax nonu mu waxe xam gi mu xam ni wax deug yalla moma jur ci bi jurma ci biti motax mu wax ko tabarkalla beug nañ ci bu baax nu ko baye xel te diko ñaan rek mu baye no xel tabarkalla tabarkalla nu nga ca yoon wa sax daan ko seti wax ak mom rek nunu ware wax ak mom ci kat sunu yalla ci walu kuy fekki kilifam du fekk way juram tabarkalla yen ko yalla mo tele li ci dess nak moy bik rek nak yent yalla Isa dafa dan wax wa kërëm bëkk leen budul man bok sax di ngir yalla waaw waaw daf ko dan wax wa kërëm man ku ko sopp la ma ngi koy netti di pam Malik mi bu ma ñëwé fekk sa ñu tal télévision ñuy def émission bo xamni mom moko mom duma ñëmé ñu fay ko yalla xam nako wa ndax orma bu mako amel ci sama bir xol lolou yalla xam nako mu melni kon nak ah tuba bi bari nañu sik waye am na kilifa guñu botu ci gannaawam gu bare doole duma yent yalla Isa ku yalla may doole la budul won lolou ba legi aduna tukki waaye ku yalla may doole la wata yonent bi def daan wax akhi Isa di wax akhi Musa waaw dafa leen soppoon waaw ba tax na kon nag leen la defar yépp
ne yalla taxaw goor ñi itam ñu taxaw jigen ñi yalla yalla taxaw jigen ñi itam taxaw goor ñi parce que ku ci ne am na fo tané sa mor loolu la yalla dogal te yalla def rew mi muy rew jam yeb ko muy rew yiw li nu ñak yeb ci yiw yalla am nako mom mi ko am yalla nuko defal yalla nuko defal ci zahir yalla nuko defal ci batin te yalla may nu ciawarte ciawarte ci jamu ko ciawarte ci liggey ska togi defulo dara baxul waaw tok defulo dara baxul yalla may ciawarte lolu moy li nga xamne moy ci nek ah tabarakallah tabarakallah ah ma waxon serigne moustapha ni ko ne jël contact ak maître ma diké pour ñu taxaw wa daayira bi taxaw ñi leen bor taxaw maire yi taxaw père yi ba ñu def gamu gi ni ñu ko daan defé mo rafet na mu daan rafeté tabarakallah mu jël contact ak mom tabarakallah ba mu mel ni yal na fi dàq abadan yal na fi dàq abadan ku fi toog daal yàlla boo rëcc dara ku fi am soxla ci barke yonent bi ak leeram yal na ko yàlla faj ku fi am lu lay metti ci barke yonent bi ak leeram yal na ko yàlla teggi ku fi am bëgg-bëggu yiw ci barke yonent bi ak leeram yal na yàlla jox la ko ku fi am ay njaboot yuy yéene jam te yéene waale ko sa bopp yal na yàlla jox la la nga yéene njaboot ga te jox la la nga yéene sa bopp yal na yàlla sàmm doom yi sàmm sët yi yal na yàlla sàmm ñu jigéen ñi sàmm ñu góor ñi yal na yàlla def réew mi di réew mu ñi bëgg yiw ñëpp di ko fi wut si yal na ko yàlla def ci sunu réew mii mag ñu baax ñi tëdd fi di nu jàngal guddi di nu jàngal bëccëg yal na fi yàlla def yi wudul jeex mukk te ñi fi nekk di ay kilifa ku ci yëg lu war a yàqu su yoboo rek mu defal ko ak kenn ku ne sa bopp ngay defar tabarkàlla lool rek mooy li am solo waaye ñaaw njorti ci yàlla baaxul ñaaw njorti ci nit ñi baaxul rafet njorti ci yàlla mooy li baax rafet njorti ci nit ñi mooy li baax yalla ko yalla def lool rek lan leen di ñaanal di ko ñaanal suñu bopp wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam nu jàng fatiha bu sell waaw yee waaw waaw wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan